ci waxtu juróom ndax joxe nan ko ana kan moo war a jël note toog xool ñaata waxtu la yàlla santaane woon ci at mi lan la ci bàyyi. bul fàttee abonné. mbokki jullit ñi tey de ñoo ngi bëgg a fàttalanteeg yéen waxi yonent bi alayhi salaatu wassalaam muy loo xam ni ab jullit war na di ko bàyyi xel saa su nekk ndax bàyyi gi mu koy bàyyi xel dina ko dimbali ba du jàpp àdduna def ko muy kër bàyyi gi mu koy bàyyi xel dina ko dimbali ba saa su nekk yitteem li muy doon mooy lan lay waajalal boppam ëllëg buñ ko yooree ci bàmmeel mbokki junni ñi lañuy fàttalanteeg yéen mooy wàccuwaay bu njëkk bi doomu aadama di am ginnaaw wa banakal mawti roccee ruuxoom wàccuwaay bu njëkk bi doomu aadama di am mbokk yi mooy bàmmeel léeg-léeg di nga dégg olof naan yóbbu nañ ko ci këram gu mujj déedéet bàmmeel du kër gu mujj mbokk julli ni ñaari kër yi rek mooy kër yi mujj kenn ku nekk ci ñun fa ngay mujj benn sa kër doon àjjana yal nañ ci yàlla boole mooy kër ñu mujj ci ñépp ñi nga xam ni gëm nañu yàlla wala wal iyaasu billah këram gu mujj doon safara yal nañ ci yàlla musal te mooy ñi nga xam ni dañoo weddi woon yàlla subhanahu wa taala topp seen bakkan di ko jaam kon ñaari kër yi rek mooy kër yi mujj yi benn àjjana wala safara waaye bàmmeel yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na mooy kër gu njëkk gi nga xam ni doomu aadama bi foofu lañ koy njëkk a dalal mbokk yi bàmmeel boobu ak a mat di bàyyi xel mbokk yi ak a mat di fàttaliku ak a mat a wéet di ko xalaat mbokk yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na amul lenn lu muy gis bëtam di ca tege lu dul ni bàmmeel moom mooy loo xam ni saa bu ci bëtam tegoo rek nee na xolam dina sori loolu dina tiit dina jàkk ki wax lii mooy ki gën ci lu yàlla bi ni mooy sayyiduna Muhammad mbokki jullit ñi bàmmeel ay fitnaa ngi fa fitna yoo xam ni jullit ak ku dul jullit yépp mën na laa dal ki gëm yàlla ak ki weddi yàlla yépp mën na laa dal dafa am ñaar dafa am lu ñuy tuddee fitnatul xabri am lu ñuy tuddee azaabul xabri mooy mbugalu bàmmeel waaye fitnatul xabri moom jullit ak ku dul jullit lépp mën na laa dal mbokk yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ñuy jàngal ni néew bi buñ ko robee ci bàmmeel daa di koy suul ñaanal ko wan ka gannaaw nee na am na ñaar ñoo xam ni yàkkamti nañu yàkkamti goo xam ni ñoom lu ñuy yàkkamti mooy ñu suul néew bi rek ba ñu déplacé wu fi ñu nekk ñëw fas yéene laaj néew bi ci biir bàmmeel mbokk yi ñaar yu ñooñu ay ñaari malaayika lañu yoo xam ni boo demee ci tazawudu shubaan bu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul bind nee na ñaari malaayika yooyu seeni melokaan yal na la ci yàlla musal nee na ñàng nañu ñàng goo xam ni malaaka yi ci seeni bopp bu ñu leen séenee dañ leen di daw ñoom ni leen yàlla bindee nuroowuñu ak malaayika nuroowuñu ak jinne nuroowuñu ak bàyyi ma ñoom yàlla da leen a bind def leen bind melokaan boo xam ne ñoom dong ñoo ko melokaan mbokk yi doomu aadama de waxuma malaayika waaye doomu aadama jinne rek bu ko gisee mbokk yi ñu ne jommi na
ndax attanul gis jinne xam gi yàlla xam loolu moo tax mu doxali suñu diggante ak ñoom rido ba bis bu ne yaa ngi dajeek ñoom di rombanteek ñoom waaye mënoo leen a gis innahum yarawnahum min haythu la tarawnahum ñoom ñoo ngi lay gis waaye yow mënoo leen a gis ndax lan attanoo gis jinne waa naka ngay def bu ñu ko yooree ci bàmmeel ak bàmmeel ni mu xatee ni mu lëndëmee ñaar ñooñu nga xam ni malaaka da leen di daw jinne da leen di daw kenn ñemewu leen ñi fas yéene ñëw fas yéene koo laaj ci biir bàmmeel mbokki junni yonent bi jàngal nañu ñaar ñooñu ba tey boo demee ci tasawudu shubaan sëriñ ba moo ngi ko fay leeral nee na seeni bët bu ñuy xool néew bi bët ya day leer ba mel ni melxat nee na bu ñuy laaj néew bi kaddu yi ñuy yëkkati kaddu ya day foor ba mel ni dënnu ñaari malaayika yooyu mbokk yi mooy munkar ak nakiir gis nga seen tur yi kenn ki ni man kenn xamuma kenn ki ni man bugguma sax ku ma xam mooy munkar ak nakiir bu ñu yoree néew bi ñoom dañuy yàkkamti ñu yor néew bi ba ñi ko indi woon wane ginnaaw nga xam ni balaa gaa yi di génn armeel yi sax moom néew bi dina dégg ñaari malaaka yooyu ñuy xotti suuf si ak seeni bëñ yi di ñëw pour laaj ko fan la ñuy dikk ndeyjoor lañ koy dikkee càmmoñ lañ koy dikkee ca tànk yi lañuy dikkee wala déedéet ca bopp ba la ñuy génnee bu ñu génnee dañuy yëkkati néew bi dëj ko ci biir suuf si bokk jullit ñi dinañ ko laaj ana kan moo doon sa borom kan nga doon jaamu ci kaw suuf loolu jullit ak ku dul jullit am nañu malaaka dul laaj ci bàmmeel yal nañ ci yàlla boole bokk na ci faatu bis bii bisu àjjuma ku ci faatu malaaka du la laaj ci bàmmeel moom li sa piise ngay am bisu àjjuma daraja jooju la am ku ci faatu malaaka du la laaj ci bàmmeel waaye am na ñoo xam ne tamit yi malaaka du leen laaj ci bàmmeel yal nañ ci yàlla boole dinañ ko laaj kan mooy sa borom bu fekkee ne ab jullit la yàlla dina dëgëral làmmiñam may ko dal ak fit bu mu mën a jàkkaaru malaayika yi tontu leen yusabbitu llahu allazina amanu bil qawli thabit fi lxayaati dunia wa fi l axira yàlla nee na ñi ma gëm man yàlla doon ma jaamu ci kaw suuf wéetal ma duñ ma bokkaale kenn man yàlla dinaa leen may fit dinaa leen may dal ba bu leen malaayika yi laajee kan mooy sa boroom ñu mën koo tontu ni ka allahu rabbi yàlla mooy suñu boroom mbokki jullit ñi dinañ ko laaj ana kan moo doonoon sa yonent am na sax ñu ni foofii dinañ ko wan jëmmi sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu dee ab jullit la waaye moom loolu la doon ngéeju ndax amaana bokk na ci jullit ñi nga xam ni musuñoo gis yonent bi te bëgg nañ ko ba jeex tàkk ci moom tuddee nañ ko doom lu ne dañ nañ ko di julli ci moom suba ak ngoon guddeeg bëccëg ngir sopp sayyiduna muhammad kooku buñ ko wanee ci bàmmeelam danaan waa jii de laa doon wër kii sama adduna gépp moom laa doon wër kii mooy sayyiduna muhammad dinañ ko laaj lan moo doon sa téere ana ban téere nga doon sukkandiku di ci jaamu yàlla lan moo doon sa diine yii yëpp mbokk yi malaaka yi dinañ ko laaj su ko tontoo yonent bi nee na néew ba la ko dese mooy gën a yomb ci moom mooy gën a neex ci moom ndax bari na ay jaaruwaay yu koy xaar dinañ ko génne ci bàmmeel ëllëg yowmal xiyaam dinañ ko taxawal ci kanamu yàlla di ko laaj dina jéggi siraat yooyu yëpp ay jaaruwaay la yoo xam ne amul kenn ku ci mucc waaye nee na su xasee mucc ci fitna yi bàmmeel ñi laaj ko mu tontu la ca des lépp yàlla da koy yombal yan nañ ko yàlla defal mbokk yi Ibrahim doom la ci sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi muy faatu xale bu ndaw la bi mu faatoo yonent bi moo ko sangal boppam sangal ko boppam jullee ko yoor ko ci bàmmeel mbokki bi mu yooree Ibrahima ci bàmmeel ba ñu suul ba pare di ko wan ginnaaw yonent bi ne ko Ibrahim gaa yaa ngoogu di waaj a ñëw di la laaj
allahu akbar xale la mësëragul ñu yoor ko ci bàmmeel doomu sayduna muhammad bàyyi ma gën ci lu yàlla bind mu ni ko Ibrahim gaa yaa ngoogu di waaj a ñëw di la laaj buñ la laajee kan mooy sa borom na nga saxal ni yàlla mooy sa borom buñ la laajee kan mooy sa yonent na nga saxal ni man mii di sayduna muhammad maay sa yonent yonent bi mu waxee loolu Omar ibnu Xataab dafa jooy yi metti yonent bi ni ko Omar lan ngay jooy mu ni dama xam ni xale bu ndaw bi yamul ci doon xale waaye baayam moo gën ci lu yàlla bind te mooy yow mu génn àdduna yaa ko sangal sa bopp yaa ko sangal sa bopp yaa ko jullee yaa ko yóor ci bàmmeel ba pare ngay wëlbatiku di ko sax baay di nga xam ni moom la ko malaaka yi war a laaj kon Omar fan la jëm ay waay fu Omar jëm daal di jooy yonent bi dalal ko mu ni ko dama lay laaj benn question yow yonent bi Omar mu ni ko loo may laaj mu ni ko dama lay laaj malaaka bi bu mu ñëwee di ma laaj ci bàmmeel ndax dinaa am dal gii ma am ci àdduna ba mën koo tontu yonent bi ne ko ankay di nga am dal bu baax képp kuy jullit bu lay laaj di nga am dal Omar ni ko waaw loolu laa bëggoon a xam baax na ko daal di fomp ay rongoña mbokk yi Omar ibnu Xataab bi mu génnee àdduna Seydina Ali mooy nettali dañ koo yoor ci bàmmeel bi biñ ko yooree ba suul ko won ko ginnaaw rek malaaka yi may ñu ko dara dañoo won ginnaaw rek ñu ne jaleñ ci kanamam biñ nee jaleñ ci kanamam Omar ni leen lu xew yéen mbaa jàmm yéen ngeen am gan goo xam ni leer na leen ni gan gii du delluwaat lu ngeen di yàkkamte du ngeen ma dalal sax allahu akbar baxin Omar ibnu Xataab mu ni Seydina Aliin moom ci bàmmeel bi wax ak Seydina Aliin gestu ko mu ni ko Aliin boo demee na nga yar nit ñi man maa ngi nii ci bàmmeel di yar malaayika yi Aliin ni ko lu xew mu ni ko damaa xam ne dañ maa du yoor ci bàmmeel dal loo guma sax ñu ñëw di ma laaj man ni leen def leen ndànk kon moom yàlla may na ko loolu kon ñaari malaayika yii mbokk yi dinañu laaj jullit loolu mooy bokk na ci fitnatul xabri mu fitnay bàmmeel dinañu laaj ku dul jullit mbokk yi bokk na ci fitnay bàmmeel tànc gi nga xam ne bàmmeel dina ko tànc néew bi buñ ko dugalee ci biir mbokk yi wal iyaazu billah dina am ñoo xam ne bàmmeel dina leen tànc ba seen faar yi nekkoon ndeyjoor dina déplacé wu ñëw càmmooñ yi nekkoon càmmooñ dina déplacé wu ñëw ndeyjoor yam nañ ci yàlla musal Seyduna Muhammad nee na bu doon kenn dina mucc ci tàncug bàmmeel Saadu ibnu Muaz moo cay mucc moo koy Saadu ibnu Muaz sahaabiyun jalilun wa majid sahaaba bu màgg la ñu ngi ko faatoon wala nga ni fett ba ka faatoon mu ngi ko jëlee woon ci gazwatu xandax wala ahzab kilahuma saxiix boo ci wax wér na bokkoon ci waa ansaar xare xandax ci lañ ko jamee woon fett fa la jaaree ñàkk bakkanam Saadu ibnu Muaz mbokk yi keroog bu mu génnee àdduna yàlla dafa ubbi juróom-ñaari asamaan yépp waaye yamu ca yonent bi mooy nettali saxaaba yi ne leen arash ma ngay jaayu ngir lan faatu gi nga xam ni Saadu ibnu Muaz faatu na ko yàlla yabal juróom-ñaar fukki junni malaayika ñoo wàcc jóge asamaan ñëw fas yéene gunge Saadu ibnu Muaz ànd ak loolu yëpp bi ñu ko yooree ci bàmmeel la koo tànc fan lañu jëm mbokk yi kii am lii di saxaaba am faatu juróom-ñaar fukki junni malaayika wàcc di la gunge am faatu aras di jaayu ngir sax faatu ànd ak loolu yëpp yonent bi fi mu toog la toog ñu rob ko mu ne Saadu de bàmmeel mu ngi koy tànc waaye tànc ko yàggul da koo tànc tuuti bàyyiwaat ko am ñoo xam ni wal iyaasu billah bàmmeel di la leen tànc ba seen soow bi ñu nàmpee woon ci seen yaay dinañ ko wàcc keroog mbokki fitnay bàmmeel te lii fitnay bàmmeel la loo xam mën naa dal sax koo xam ni yàlla namm na ci moom ak texe
waaye mbëggalum bàmmeel la cay tegu mooy duma gi nga xam ne malaayka yi dinañ ko duma ki nga xam ni doonul woon ab jullit wala ab jullit la woon waaye da doon def lu ko neex ci àdduna buñ ko laajee mënta tontu malaayka yi daal di jël mbolde moomu nga xam ni moom la ñuy yor ci seen loxo ya nga xam ni àdduna bépp bu ñu dajale woon bëgg koo yëkkati duñ ko mën a yëkkati ñoom ñu téye ko ci seen benn loxo moom lañ koy dóori yal nañ ci yàlla musa mbokki jullit ñi lu jara moytu nag moom la ñuy daanelee xutba gi nga xam ni day waral mbugalu bàmmeel te ndaw ñu bari dañ koy sàggane yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ñu nettali dafa ànd ak saxaaba yi romb ay bàmmeel mu joxoon ñaari bàmmeel ni saxaaba yi ñaari bàmmeel yee ñoo ngi mbugal seen borom ci biir bàmmeel ni indil leen ma bantu tàndarma bu tooy ñu dem indil ko bantu tàndarma bu tooy mu damm ko ci digg bi samp bu ne benn ñu ne ko waa lan moo tax nga def lii mu ne waaw amaana yàlla dina oyofal mbugalu bàmmeel bi ba keroog bant yi di wow gis nga moo tax lu ci bari boo demee rob nga gis bu ñu suulee pare ñu damm ay bant yu tooy daal di koy samp ca bopp ba loolu ñu bari ñu ngi koy royee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi ñax bu tooy wala garab gu tooy ci bàmmeel lu am njariñ la moo tax ëpp na nga ñëw moo xam sa waajur la moo xam sa mbokk la nga dem di ko ziyaare ci bàmmeel fekk fa ñax bu tooy nga koy dindi bu ko dindi ñax bu tooy yërmande la ci bàmmeel yonent bi noonu la def moo tax yonent bi mu defee loolu da leen a wax nag ni leen lan kaay ma wax leen lan moo tax ñi leen doon mbugal mu ne leen pourtant de lañ leen doon mbugalee ñoom dañ koo jàppee woon lu ñàkk solo amul woon solo waaye ndekete lu màgg la ñu ni ko lan la mu ni kenn ki dafa doonoon koo xam ni bu musaana dugg ci wanag tuur ndox du ferlu maanaam day dugg ci wanag tuur ndox avant ndox mi jeex mu jug la ca des sotteeku ci tubéy ji mu continuer noonu allahu akbar ñaata ndaw tey ñoo koy def sol ay tubéy yoo xam ni balaa nga koy sol di nga sonn bay bëgg a dee xëcc bay bëgg a dee boo duggee ci wanag tubéy ji dina seere sa tubéy ji sa sidit yi ba ndox mi ni mu waroon a génnee du ko génnee nga tuur ndox ba pare am lu des nga jóg la ca des sotteeku sa tubéy nga continuer noonu boo jullee amoo julli boo jàppee baaxul loo def baaxul lii bokk na ci liy war a mbugalum bàmmeel keneen ka lan la def mu ni keneen ki doon wër di yàq ay diggante rambaaj rek la nekkee woon moom daan ñaar ñiy ànd lay bañ a gis moo xam ay xarit lañu moo xam jëkkër ak jabar lañu moo xam doom ak waajur lañu saa bu leen gisee ànd ba rafet dina jël ay kaddu di ko tuxal fenn fu ne mu dem fa di jaxase ba yàq diggante boobu rambaaj day waral mbugalum bàmmeel ak yeneen waxtu bee xat mbokk yi nañ ci bàyyi xel bàmmeel a ngi nii dee mi ngi si kanam amul kenn kuy am kàttan ak sañ-sañ ak mën-mën ba rëcc dee amul mbokk yi kenn du rëcc mu neex mu nakari dañuy faatu mu neex mu nakari dañuy yoor ci bàmmeel kenn du ci mucc segam sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi gën ñépp mbokk yi la suuf attana tànc ëmb ko assumaak ñun kon nañ koy bàyyi xel mbokk yi adduna du kër nañu xam ni kër dëgg mooy ajjana bàmmeel nag mooy wàccuwaay bu njëkk bi yan nañ ko yàlla oyofalal yan nañu yàlla dundal ci lislaam yan nañu yàlla faat ci lislaam yan nañu yàlla boole ci jaamam yi nga xam ne du ñu gis sax ñaari malaayika yooyu yàlla am na ko mën na ko sañ na ko yan nañ ko yàlla defar